salaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi sëriñ Ismaila Diouf Nour la mooy sàkku mboolem taalibe yi aju ci moom ak ci seex bu ñu mën a aju ak jëwriñ ñu mën a aju te ñu dëkkee ci diggante Touba ak Mbàkke ak li ko wër na ko ñëpp wuyu si dimanche juróom-ñaari fan ci weeru juillet bii ca Sarsara këram gi ci Touba Ngiraaneen ci ñeenti waxtu ci ngoon mi ngi sàkku mboolem jëwriñ yi ak seex si képp ku ci ñëw na nga wut ay kaar mboolem ñi aju ci yow nga ànd ak ñoom ñëw képp ku jaboot it na nga andi sa njaboot képp ku ca mën a ñëw na nga ko àndaale. nee na woote bi daal génnewu ci kenn ku dul mag ñi nga xam ne yegg si ca barab ba dana jafe ci ñoom dong la ci seetee waaye ñu dul ñooñu bëgg na mboolem ñi aju ci moom ak seen njaboot ñëpp ñu wuy si ko ci Touba ci këram gi mu dippee Sarsara ci Touba Ngiraaneen dimanche juróom-ñaari fan ci weeru juillet bi mi ngi sàkku mboolem taalibe yi ku ko jot rek nga jot li ko sa morom mboolem ñu dëkke Touba ak Mbàkke ak li ko wër sëñ Ismaila Diouf mi ngi sàkku ci ñoom ñëpp ñu wuyu si ko ci këram gi ci Touba Ngiraaneen te mu dippe ko Sarsara ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah